salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp kenn ku nekk ma lay nuyu sa tur ak sa sant ñun ñu ngi fi teewal Dieynaba Sall ñooy waa mbootaayu Ndindi maanaam maay waxal section yi fi dajaloo ñëpp rek maanaam mbootaay yi fi nekk yëpp xaajaat ba ñëwuñu sax ñi boon nañ ñeent fukki nit ñi boon nañ ñeenti téeméeri nit man Loota Ndiaye laa tudd ñi boon nañ ñeenti téeméeri nit ñi boon nañ ñetti téeméeri nit maanaam ñi fi ñi dañ bokk ci mbootaay yëpp xajuñu sax fii xaaj bi ñëwuñu ndax ñun am na ñu bàyyi suñ koñ ñeneen am na ñu bàyyi seen koñ waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di sant sëñ Moustapha nag bu baax nag encore ndax sëñ Moustapha lim ñu defal xanaa ñi nga xam ne xamaguñ sëñ Moustapha ñooy demandé liñ bëgg waaye ñun moom lu ñu sëñ Moustapha wax ne danañu ko defal gëm nañ ne danañu ko defal ndax lim ñu diggoon ci élection yële passé dellu si waat def ko financement yi muy joxe Ndindi ak ci dëkk yëpp ñun ci lañ bokk financement yi tubaarkaal la ñun fayeeku nañ ba leblewaat ba defaat suñu eau de javel ba tegaat jëndaat suñuy saabu ñi ngi liggéey bu baax ñi ci des nag di sooba yàlla seen wàll ñoom tamit dinañ ñëw ñun daal ñi ngi sant suñu Moustapha bu baax maanaam ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaaw suñu Moustapha tey ak suba yëpp ñu ngi ci ginnaawam bu mu ñu wooyee muy guddi muy bëccëg muy ngelaw muy naaj dinañ ñëw incha allah bu neexee yàlla ginnaaw suñu Moustapha lu mu ñu dégg ñu def ko lu mu ñu tere ñu bàyyi ko ndax ànd ragal péete day xañe wërsëg ragal péete ci boppam day xañe wërsëg ndax suñu Moustapha li mu ñu defal gisaguñ ku ñu ko defal nit koo xam ne wax asay kàddu di lu si wàcc ñun duñ ko ragal wax benn yoon duñ ko ragal wax ci télé duñ ko ragal wax ci rajo lim ñu defal ñun ci moom lañ ko gisee wax ñu lim ñu wax del si waat defaalaat nañu lañ def ñu gis ko ci moom lañ ko gisee kon li ñu wax duñ ko ragal ak bokk guñ ci kenn ñu ci ginnaaw suñu Moustapha comme ne ñu kii la muy guddi muy bëccëg ñu ci ginnaaw kii en tout cas instant bi ñu ci ginnaaw suñu Moustapha waaw ñoon ñu soxla ñun ñu jàppale suñu Moustapha ndax ñun ci ginnaaw suñu Moustapha pour mu leer ñun ñu ci ginnaaw suñu Moustapha ku jàppale suñu Moustapha ñun nga jàppale te suñu Moustapha mu ñu jàppale dara xewul kon nag yaakaar nañ ne suñu Moustapha bu amee dara dinañu jàppale bari na ndax mi ñu indil ñun mënuñu woon defar eau de javel ñu ngi ko jëlee ci bitig bi téeméer ñun saabu yi mi ngi ñu finance ñuy defar saabu boole ñoo ngi ñuy defar omo yi madaar bi yëpp mi ngi ñu boole ku ñu ko def ñu koy liggéeyal suñu bopp di ko dimbalante ba ci suñu biir di ko fay di ko leb te moom moo ñu finance suñu xaalis bopp xam nga kon loolu moom liggéey la. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu mbooloo mi fi daje yëpp man la Moustapha Sylla Diwane di président mouvement Yeewu Jotna maa ngi nuyu mbooloo ñi fi daje ñëpp ñi nga xam ne ñëpp ay responsable lañ yoo xam ne ñi ngi dëkk ci 11 zones yi nekk ci département di Mbacké kenn ku ne xam na ne jamono yi avant campagne bi maa ngi duggoon ci département yi doo leen defal ay formation ak xéewal yoo xam dama leen koy jox booba ba léegi nag maa ngi ci ay tournée ba tey jii nag ma war a defaat ay ndaje fii ci département di Mbacké war koo commencé waat ci 11 zones yi ak communes yi ku xam sëñ Moustapha Sylla Diwane xam ne askanu wee ko ñor askanu département de Mbacké lii ñuy def nag dañuy wax waa Touba ñi nga xam ne tey jii ñoom la fi Macky Sall teg muy sëñ Gallas Kaltoom Mbacké Mouhamed Cissé gaa yooyu yëpp danaa leen leeral na leen fii Touba nañ xam ne Touba ci boobu mokk defagu ko fii dëkkub Serigne Touba la ñun ñii ay doomi soxna lañ ci dëkk bi lañ dëkk di doomi kilifa duñ may kenn ci dëkk bi ngay ñëw ci dëkk bi di nax askanu Touba wala ngay wax waa Touba loo xam ne nii askan duñ ko nangu loolu du man dama ko may kenn te tim fa ma jaaroon ak président Macky Sall ba jàppale ko 2012 ba mu gagné ñu amoon ci moom yaakaar ngir mu changé régime bi fi newoon muy régime Ablaye Wade ñu am ci moom yaakaar ba jàppale mu gagné ñu jàppale waat ko législatif 2012 mu gagné mu toog fàtte département de Mbacké amul lenn lu mu defal département de Mbacké du financement du liggéey du dara fàtte ñëpp heure bu élection jotee ay nitam dinañ ñëw ci dëkk bi ñu jox leen ay millions yu dul jeex ñu ñëw ci askan bi di leen nax di leen jox ay bale di leen nax bu affaire bi jeexee ñu fàtte leen loolu nag mooy jeex ci département de Mbacké ndax ñi fi nekk ñëpp dañoo war a xam ne amuñu base politique ci département bi loolu amuñu lu ñu werante te ñoom xam nañu xel maa leen man fopp ndax élection yi jot danaa def ndaje ci dëkk bi tourné ci dëkk bi te dem la ma leen di wax mooy am danaa leen xamal leen doo leen gagné te duñ gagné dëkk bi nag dëkkub Serigne Touba la duñ nag mukk ku fi ñëw di nax njaboot Serigne Touba sëñ bi waxut kenn nawateel Macky Sall sëñ bi ñëpp la fi nekkal kon askan wi fi nekk duñ nangu mukk kenn di leen nax yéen 11 zones yi nekk ci département bi ak seen i ànd ak man na ngeen xam ne jafe-jafe yi métti na tey bu ceeb doon jër 13000 mi ngi ci 20000 bu suukar doon jër 20000 mi ngi ci 40000 lépp a seer bëgg a faju mënut a am ci dëkk bi réew mi métti na te damay wax askan ne leen yéen ñii fi nekk koo xam ne tey jii jël nga liste maro bees bi wateel ko Macky Sall xamal leen sa jëkkër ci boobu la muy joxe dépasse xamoo ko dañu wax dëgg ku yërëm sa jëkkër da nga xam sa bopp baax ni ñuy dox kon nag ñun nekkaluñ fi kenn askan wi lañ fi nekkal ñii nekk ci département di Mbacké kenn koo xam ne nii danaa toog ak yow nga may recevoir du am ndax defuñ ci askan wi dara
barki dem ay millions laa génne dem ci askan wi defal leen ay formation jox leen ay saabu ay omo ñuy liggéey seen biir ngir jàppale seen koñ def naa ko ci département yu bëri ci département bi ak mbootaay yu bëri kon noonu képp koo xam danaa toog ak yow ku jëriñ askan wi lay doon te incha allahu danañ commencé waat suñ campagne duggaat ci département de Mbacké waraat département bépp defal leen ay financement te incha allah su demee ba élection yi des ñetti fan danañ def meeting boo xam ne nii soxla naa ci lu toll ci 50 000 personnes ndax ku dajale lii junniy nit nga dajal leen ci ay responsable 1000 personnes ñëw fekk sa kër toog waxtaan ak yow am ci yow yéene bëgg la kon boo leen laajee 50 000 personnes danañ ko def kon yéen 11 yi nekk yéen son 11 yi nekk ci biir Touba danaa leen leeral leen APR joxe na fi xaalis bu bëri lañ joxe ci département de Mbacké 11 zone bu ne 3 millions 500 lañ fa joxe lañ leen jox du yegg si ci yéen ñañ koy jox ñoo koy lekk di ko tabaxee ay kër di ko yore oto yu rafet bañ leen da ngeen di bañ tey seen électeurs yi président Macky Sall kenn du wax ne liggéeyut waaye nag dafa war a xam ne tey jii dafa fàtte département de Mbacké dafa war a xam ne département de Mbacké fii nekkatul ab dëkk am réew la Touba am réew la xam na ne bu ñàkkee Touba day ñàkk assemblée te bu ñàkkee assemblée lu bëree bëri dana ko ñàkk dégg nga loolu nag na ko askan wi waxam ñun nag duñ bàyyi kenn ngay nekk ci dëkk bi diñu ko jaxaseel wala nga ñëw ci askan wi leen nax dinañ ko bàyyi gis nga bu leen xoolee bala 31 bii Macky Sall bu changé wu régime bi nekk biir Touba gii muy département bi ngeen jëlaat seen carte électeur yi joxaat ko billahi da ngeen mere da ngeen mere seen bopp da ngeen am gëm-gëm seen bopp ñii fi nekk ab député moo tax ñuy rey seen bopp député 3 millions 1 million 500 passeport diplomatique oto bu rafet 15 millions yu ñu tabaxee seen kër ba affaire yi jàllee ñu fàttali leen yéen nag ba muy neex damay ànd ak yéen muy naqari may ànd ak yéen loolu ñëpp xam nañ ko muy neex may ànd ak yéen ku ñëwateel incha allah bu changé wu régime bi fi nekk ma jàppale Ousmane Sonko su ko changé wut ma jàppale ko loolu amul werante su ko changé wut dinaa jàppale Ousmane Sonko mu gagné département de Mbacké sama mouvement mii dafa war a xam ne du mouvement local mouvement national la nii ma amee mbooloo ci département de Mbacké noonu laa ko amee Darou Moussi noonu laa ko amee Diourbel noonu laa ko amee Dakar noonu laa ko amee fépp te nag jug naa jël samay moyen ak samay oto ak moyen yi ak ñi ànd ak man sama ginnaaw ñu dugg ci département bi sans département bi képp ku ñëw ci yéen di leen wax manoo bees dàq leen ko ca xaj amul lu leen benn njariñ alal ji ñuy def ci département bi seen bopp lañ ko fi defal dégg nga ak ku fi mën di nekk ak koo mën di doon dugg ci politique bi amul sëriñ amul ñun ñëpp ay sëriñ lañ damaa ñëw ci yéen di leen dimbale di am lu may def ci yéen di leen defal ay formation di leen defal ay gaal te alali Macky Sall joxuma ko du alali Ousmane Sonko du alali kenn ngir bëgg ngeen liggéey ndax xam naa ne dëkk bi amul liggéey Macky Sall deful ci dëkk bi dara amul ministère amul dara kon nag su bëggee gagné département de Mbacké dana ñëw fii ci askan wi toog wax ak ñun ñu gisee ak moom barki démb am na ku ñëw fii sama kër waxtaan ak man naa ma dama bëgg a jàppale Macky Sall ñu gisee ma ne ko Macky su ma soxlaa dina ñëw ñu gisee ma wax ko li nekk ci département de Mbacké mu mën koo gëm yéen ñi fi nekk ñëpp maa leen ëpp mbooloo ñi nekk ci département bi ñëpp maa leen ëpp base ëpp leen mbooloo su ma wooyee danaa dem déglu ko ñu toog waxtaan suñu waxtaanee lu jëriñ askan wi ma nekkal bu ko mënee ma ànd ak moom su ko mënu du ma ànd ak moom man xaalis téyewu ma nañu wax dëgg maa ngi sant sëñ Touba maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm danañ commencé waat campagne bi duggaan ci askan wi waxtaan ak ñoom jàppale leen maa ngi sant askan wi nekk fii ci département bi di sant nag sama jigéen boo xam ne nii sama partenaire la di sama xarit muy soxna Ñaana Diop di jàmbaar ju am solo après élection bu jàllee dinaa ñëw ci yéen indi ko ci yéen jël base bi teg ko ci loxoom mu jàppale leen ndax askan Touba rek ko tax a jóg di jàppale sama secrétaire bii nga xam ne ci Bougane Gueye la newoon yor mbootaay yu takk yor ay mbooloo mu takk nekk sama ginnaaw ngir di ma jàppale ak ñi nga xam ne ñëpp APR la ñëw nekk sama ginnaaw maa ngi leen sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah